bismillaahi rahmaani rahiim mbokki jullit yi seen mbokk taalibe Baye Djolof moo leen nuyu di leen ziare di leen jaajëfal bu baax a baax ci weeru koor maanaam heure bi mooy 6 heures koor 3 heures koor ñu mënuñ ci daal ndax dañuy nelaw 4 heures koor dañuy sonn 5 heures koor dañuy sonn fu nekk 6 heures koor lañ mën a jàkkaarloo yéen di leen jaajëfal bu baax di wax ne gannaaw ay jullit lañ leen góorgóorlu ci ñun suñu biir jullit amul mbokkam ñun ay jullit la ñun ay mbokk lañ jullit ay mbokkam nan roy ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku di bàyyi Fatima ak Roqaya ak Umu Kalsum góor ñi jiiri gar yi lingeeri Seydina Muhammad xam lu mu wax al muslimu aqul muslim nee na jullit ay mbokkam moo tax samay Maodo ba dëgg loolu bari ci démb doo ji laa toog amul mu indi moo ranga sartam daal di mu indi maa ngi ko sant di ko gërëm samay Maodo Ndiaye mooy borom dëkk bi bari ci démb tuufmaa mu amee dafa woo ma ñëw mu dox ma tuufmaa man cee kontaan lu ma ci gën a neex mooy gannaaw li mu sukkoon la ma jox maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di leen jaajëfal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ci 6 heures koor ak Baye Djolof